Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala mashhadi dhatihi wa mir'ati sifatihi Sayyidina Muhammadin markazi anwarihi wa manba'i asrarihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mbokki julit yu teddi nek ci gox yu fasanti ko yi ci rew mi ak ci bitim rew tan leer ak jamono diko leerlo muy radio television bu wal fajri yeen ñepp rek fu ngeen mundi nek ci aduna bi mang leen ni boleti juromi baat yi ñu yalla bolé mu gëna tedd gëna sel gëna sakkan doy walis bepp nuyo te ben nuyo man ta doy walis ko ci tibbe ko ci suñu xol jëme ko ci seen jëm yu tedd yu sel yi mu ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di ñaan nuyo bobu ñi mu fekk ci jamm yalna yalla saxal jamm ja ca ñoom ak ci ñun ñi mu fekk nak ci safa nab jamm yalna yalla tour len jammam ju yaatu ju sakkan jojja bañu genn ci jafé jafé ya ñu nek mo xam ña nek ci cellule prison yi la wala ñi nek ci hôpitaux yi la wala mo xam ñay soxale jangoro la wala ñi nga xam ne sax dañu amé ay bor bam téré léna nelaw leb nañ ta yaakaruñ luñu fayé ñu tok rek di xaar yalla mi nga xamné mo gëna ga wa xettali ci ko koy xaar ñoña ñepp yalla na yalla xettali len tour len jammam ji di assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh may del ci wat nak ci kartanal yalla di sof ak yow rek lima doon sof ak yow ci julli waxon na la ci émission yi passé julé nañ ko doon préparé ci labam ya mo xam labu biti la wala labak bir la waxon na la timit julli shariatul islamiyye bi julli maam limalon na la ci lu epon ñeen fukki julli julli gu ci nek ño bokku nuñ koy defé waye seeni tour ya ak degree yañ doon rek moy wuté julli momu nak la lay bëgga wax rek baat bi lughatan limuy tekki su paré ma wax la istilahan ci jubok borom xam xam yi nuñ koy déggé suma ci baye ko nak dana la wax timit julle ngeeneel yu reey yi nga xamne timit lambo nako julli dal bo jele arab yi ñu koy tuddé as-salatu salatu nak ala kulli hal masdar la ñi jang lugha ñoko xam masdar la ci fi'l ñu tuddé salla motax ngay dégg ñu né salla salatan mom nak moy tektalé ñaari mbir rek lay tektalé bu ñëk bi dana tektalé tangor tangor baat bi ciosan li waw la hon da dégg ñu motax ñi wax manam salwa waye fekk timit manam jël waw ga soppi ko muy salaya su ko defé nak koku mo daan tekki njaar motax arab yi da ngay dégg ñi wax né salaytul uda yaagi nek ci fi'l ji fa'il ji mo lay xamal ni ciosan la manam ya la won ndax bepp baat bu la rere bo ca dugale taw fa'il wala nga def ko tasxir rek da nga xam lan moy ciosanal baat ba motax kon sallaytu lañuy wax arab yi dañuy wax ne sallaytul uda bin nari man dal dugal na bant bi ci safara wi moy ñi doon
nit ñi nga xamé dañoo yoré ay bant yu toy bëgg ko jubanti diko lak ci biir safara wi su ko défé timit nak bu démé ba mu tang ngay jubanti loolu lañ ko daan wax man na nek timit jël ay mat yu waw diko duggal ci biir safara wi diko xambé muy lak yoyep manam mi duggal nako motax ñu salaytu luuda bin nari buñ waxé nak as-salaa'u ukhun salaatu me salaa'u moy li nga xamne mom lañuy ndiarale mom lañuy taale ma yustala bihi wayuzka bihi an-naru lañuy ndiarale safara wala ñuko cey taale lañuy tudde salaa'u kon lolu moy mana xam mu ñeek mi ci lugha mom salaatu mana wu ñaarel mi nak dana tekki ñaan leg leg ñu ne salaatu fekk ñaan lañ ca namu mom la yonentou bi wax ci haditham bu siw bobu mun iza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib fa in kana muftiran falyakul wa in kana sa'iman falyusalli ay falyad'u lahum bil khairi wal barakati yonentou bi neena kuñu invité ti ñam nga wolu ci waxin ñako toggu wolu ñam wañ toggu du la sharia téré way way demal nga wuyuji invitation ba ndem lu haram nekut ci bu la fekke horu lo lekkal bu la fekke nga hor nak ala kulli hal ñaanalal kala defal terangaay ñam wowa yiwu yalla ak barkeem kon falyu salli la wax falyu salli joju bi maana falyad'u lahum bil khairi wal baraka kon nak salatu dana tekki ñaan salatu dana tekki njar kon ñaari mom lay tekki ci lugha waye nak suñ ko waxe istilahan ci degginu borom xam xam yi ci sharia mom dal ak jaamu yalla la bu yalla yonal ni diko ko jaamu ci taxaway bu and ak jang su bu deme ba ci kanam ñu ruko sabal suñ deme ba ci kanam ñi sigge wa taxaw suñ demé ba ci kanam ñu rot sujoot togaat toru sujootaat ni dal nga koy def la ci gëna bëri di ñenti rakka la ci gëna diggu doomu di ñetti rakka la ci gëna neew di ñaari rakka li dal moy julli istilahan ci jubo ak borom xam xam yi bo demé imam marud day wax ne sax mom aqwalun wa af'alun mufattahatun bit takbiri mukhtatamatun bitaslimi bisharaita makhsusatin ala tafsilin ladal madhahibi mune dal julli ay waxla ak ay jeuf yu ñu hubbe kabar diko teje selmal julli takbiratul ihram moko hubbi muy allahu akbar assalamu alaykum moko tejj ni diko defé nak ci ay sharta yuñ ko jaglel tayoya borom mazahibi imam malik imam abu hanifa imam shafi'i ak imam ahmad ibn hanbal kenn ku ci nek dana wax tafsil yoy nam ko degge waye nak ala kulli hal julli bu ñewé lim ñew ci alquran ci ay manam soko jele mom julli juroom ñenti mana la am ci alquran ben bu jade lamuy tekki ak la morom ma di tekki du ben ta ben bu ci nek ayat alquran la kon julli alquran dana ko wax namu ca ñaan mom nga deg ci alquran yalla ne inna salataka sakanun lahum salatu joju ñaan lay tekki moy sax ñaan dafa nek luy dalal sen xel yi ñom ñoña lolu mang ca suratu tauba suko defé ci ayat témir ak ñatt waye timit julli dana ñew amé manam istighfar yalla wax ko fekk bam koy wax istighfar la ca namu mom nga dégg mu ne ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi ci firém ñen ñi moy né yeen ñi gëm yalla jéggalul leen yoonentu bi ci aw xéxam yoonentu bi mo mucc na man ta def sax bakkar mënu ko xiraat mo mënu ko nar waye nak bakaru xetam wi tis na ci mom ba dana taxaw di wax xet wi ne len
safara de bako yalla bind taxulen yeen sama xet wi waye lima jaaxal nak yeen ngay daw di ci duggal sen bop lolu boko bëgge deg xam nga ne kuy taal taalab safara gunoor taxul ndakoy taal waye nak gunoor yu rep yepp ña ngay daw di daanu ca bir safara wax kon yeen sama xet wi taxulen yalla bind safara waye lima jaaxal beut bu set yeen ngay wax lu len cey duggal beut bu set yeen ngay jëf lu len cey duggal beut bu set yeen ngay fas lu len cey juggal motax ñin mu digal ñu nañuy jéggelul xétam wi waye mom mom li yaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara lako yalla defal bu ko defé timit nak bu ci firém cheikhna tijani bañ ko laajé yalla ne inna allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy lu ci yalla namu ñe mu fekk borom xam xam yeb doñ wax ne dal julleg yalla ci yonentou bi mom yeurmande la julleg malaaka yi ci yonentou bi ñaan la julleg doom adamay ci yonentou bi nak mom jaamu yalla la cheikh na tijani mi nga xamne waliyob yalla bu mag la di qutbul maktum di barsakhul barasiqi yalla may ko ñaarel fi deg waliyu yem mom fofu la degum commencé jëm kaw moy hemu kayu wolli bu ne mom moy tambali wayam ba dana wax na qadama ya hatani ala raqbati kulli wallin min ladun adama ila naftihi sur mune dal man dal ni borom xam xam yi ma jitu won waxe ci inna allahu wa malaikatahu yusalluna ni ma dege duñ ben julleg yalla ci yonentou bi dal buñ ko yema lijeenti xamuñ ko yalla ko xam mom makoy def amma nak julleg malaaka yi ak julleg dom adamay ci yonentou bi ñom ñaar ñepp ño xam ben martaba bu mu ci ñom ñaar ibadatun la moy ak jaamu yalla la way julle yalla nak suñu won neeku ci xamuñ ko topato wuñ ko mom kon non la ko déggé kon salatu ci waxinu borom xam xam yu ñëk ya da na ñew di tekki istighfar mota alqur'ane ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi koku ma nga ca suratul ahsab ayat juroom fukk ak juroom ben waye julli timit da na ñew amé manam yërmande alquran dana ko wax ta bam koy wax yeurma de la ca namu mom nga deg muné huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu ko mun sa lahsab ayat manam 43 muy ñeen fukk ak manam ñet julli dana ñew yalla wax ko ci alquran fekk mi ngi namu julle ragal nak ñi jang fiq ñoko xam julit ñi buñ demon attaquer ji yefer ye ci distance bi nga xamne fiñu déplacer ak fañu len fekk matna 49 miles soko don jël ki suñu kilomètre yi matna 70 kilomètres lolu ci ngay so doora saño wañi ak julli moy digënté Dakar ak Thiès mat juroom ñaar fuk kilomètre su boba nak comme jullit ñi ñoo len fekk fofa ta distance mëna 70 kilomètres buñ togué nak di sentu ñew ak xéfer yek ta holu huñu jullé ndor ñom ñoña ndax buñ jullé ndor nek ca bu len xéféré féké gaw len ray len su boba kon sharia day wax né xaj len mbolo mi ñaari xaj ta ngeen wut jenn iliman comme jullé gu wañi la na iliman ji taxaw ca kanam gënaaw biñ ko li xamalé buñ xajé soldari fék ñu 2000 ben 1000 ba kabar ca gënaaw iliman ja iliman nga jang fatiha ku sar ruko ak sujood and ci ak ñom bu paré juk taw comme ben rakka ken du ci tok bu taxawé nak ñom ñi motalil sen bop ben rakka ba ken du jité ken ku ne ya jangal sa bop fatiha ak sar ak ruko sujood taya selmal dem teji ngannaayu ñala don garde ñoñe nak don garde muy benen 1000 bi nak do ra ñew nak ci gannaaw iliman ñom timit fekke iliman nga taxaw waye dafa ne mekk waxul dara ñom nak buñ kabaré ca gannaawam iliman dora jang fatiha ku sar ruko sujood ñaare rakam jeexna mu taye selmal ñom nak ñu dora juk kenn ku ci nek motalil sa bop ben rakka boba mu rawé hor la kenn du roy ci kenn su fekke julli ga julle ak matal la yéfer yi ñu fekk ci kon nak kurel bu ne iliman ñaari rakka la lay jité comme julle ak tusubar la mba muy takusan mba muy gé bu amé ñaari rakka bu ko nexé day tok fofa ñi ni nga dañ koy tanlo bu ko nexé tok bu ko nexé taxaw ala kulli hal mu toge wala mu taxaw dal mom gënal ñaar rakka ya jeexna rek yobal ba fam andon ak ñom jeexna nañu juk ñi motale li seen bop ñaar rakka yu dess kenn du roy ci kenn
su ko defé nak kenn du roy ci kenn nga tayé selmal dem tigé ji ngarnaaya su fekké dañu fekkone iliman togon iliman doora jug nak andak kurelam ñaarel ba bañu ñëwé mu jitt leen ñaar rakka tayé selmal ñom kenn ku nekk motti sa bop ñé nak su fekké dañu fekkone iliman taxaw té ñé ñom motti na seen bop paré ah kon nak da nga ñëw rek kabar ci gannaaw taxawayu iliman ja bo démé khalil dir wala nga dem ci rehoniyu dafa né buy jullé manam matal su boba bu amé ñaan rakka bu ko nexé tok bu ko nexé taxaw kon loolu la ñu tuddé salatul khawfi bu dé jullé timis la nak mom bu amé ñaari rakka lay and ak kurel bu ñëkk ba kurelam ñaarel ba mu and ak ñom ben rakka ndax fofu moy téro way bi fofu moy terminus bi terminus bu ñëkk ba ju timis ñaari terminus la am terminus bu ñëkk ba ñaari rakka la terminusu ñaarel ba nga xamna nak falay karu dem dikki ba yam ku waccut kar bi yegg na koku moy ñettelu rakka ba kenn du ko passé kon kurel bu jëk ba ñaar rakka lay and ak ñom ñom ñu jug motril seen bop ben rakka ba kurelam ñaarel bi ñew mu and ak ñom ben rakka ba ñom ñu jug motril seen bop ñaar rakka yi leen rawé won kon loolu lañu tuddé salatul khawfi yalla dana wax salatu ci alquran namu ci salatul khawfi mom nga deg mu wax yonentou bi suratul nisa yi ayar temer ak ñaar ne ko fa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata ay salatul khawfi kon salatu gogum ngi namu salatul khawfi leg leg alquran tuddu salatu namu ci salatul janasati moy julle neew xamna lim genna aduna tax ñu tudde ko neew ndax lo reyon rek bo xasse de neew nga waye neew gogou timit dur lu simple reyna ndax bo jele harafun niw nga sifur ko 66 la lay jox nga jël allah nga sifur ko mu jox la 66 motax ñi wax ne delo len neew bi ñi delo ko ca boromam denk ko ko kon jël nañ 66 denk ko 66 kon leg leg yalla wax salatu fek janasup la ca namu motax nga deg ci alquran mu ne wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan suratut tauba aya djuroom ñett fukku ak ñent salatu gogu ni walatu salli mi ngi ci namu julle manam neew ci a de nga abdullah ibn ubay ibn salul munafiq bi mo gennu haduna de nekam neew comme nak bu yoonu bi daan dem xare daana dem daana ñew ci jakka ja di julli shariatul islamiyya zahir lay hatte waye li ci bir batinam yoonam neeku ci deena nak yonentou bi ne nañ sang def nañu lepp mune mokoy julle Umar ibn Khattab ñew nak taxaw ne ko doko fi julle ki nafiq pire la lamu don feñal ak lim don neub nekul ben limu neub ci xolam moy ak kefer lamuy neub moy bañ la limuy neub moy bañ julit ni limuy fessal nak limuy feñal nak moy na ñun la handa ngir ragal jaasi rek waye du julit yonentou bi ne bayil ma julle ko mu ne ko doko fi julle ba muy ñett yoon yonentou bi ne ko Omar dama lay yeggal ne man la yalla yoni ta xam nga ko bayil ma julle ko suma julle gi su nare dem safara du ko jariñ dara waye tamit bu nare dem aljana dana ko dimbalé du ko wañi dara du ko defé nak yonentou bi julle ko aya ja wacce handak sayyiduna Omar nya yow yonentou bi woroko na julle wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi lol liñ cey dege moy leg leg njabot xam lu kilifa am xamut ndax bo nekke kilifa mono nek ci bir nek ci biti da ngay tan nek ci bir njabot gi nekkal la ci biti li ci biti nak ñi ci bité ko xam lolo waral ko Omar njabot la gu nekkon ci biti kam na li ci biti la yonentou yalla Muhammad xamul sallallahu alayhi wa sallam tax mu ne ko ki ba ko xam pire nafiq pire la do ko fi julle ba yalla wacce ay ja Omar la andak to lolo bari na ci alquran ayat yu bari ñew di andak sayyiduna Omar lolo bo deme ci sayyid touba khadim rasul wax nako bo deme ci raiyamba ndaysanam mang ko cey wax bo demé ci mam alhaji malik timit téré ba lañu tuddé khilas di téré bu ama am solo téré bu barké mom timit wax na ca limu ayat yi wacci andak sayyiduna Omar kon lolu kon salatu gogu janasatu la ca namu ci la fuqaha wé jëlé né ko bokul ak diiné ngén bokuy dundu fi
man ngeena jeuflante bepp jeuflante bu sa diine nangu bu la lebe lebal ko bu ñaké dimbalé ko bu fébaré séti ko bu amé xewu bané ndokkel ko bu amé xewu safan ba jaal ko jaal ga nak moy dem rek ne ko bokku nañu yow tiss wi waye bul ko ñaanal yermande yalla ndem ki ngoy jaal du wut julit waye bu dé xasse am nak kenn ku ci nek dañ lay baye sa ñoo diiné ñi topato sa mbir ndax diiné kenn du ci masla alale yalla la su boba nañ la baye sa ñoo diiné buñuy sang ñi sang buñuy sang ñi sang buñuy julé ñu julé motax yow mi julit bo fi amena dekk ndor wala mbokk wala xarit ku mëna don te du tam julit bu xasse dé amo droit di fekke fañ koy wajalé diko yobbu ci xabru ba buñ ko yobbu timit ca fay xabru ba waro ca dem motax yalla ne wala tusalli ala hadin minhum mata abadan waye mu ne ko wala taqum ala qabrihi kon li salatu gogo wax nako fek salatu jinasat la ca namu leg leg mu tuddu salatu namu ci salatu safa alquran wax nako fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati salatu goga julli julle tukki la ca namu li yalla ne bakar nekut ci ngeen wañi sen julli su ngeen tukke tukki mana ay shartala li rek la alquran wax fuqaw ñoy ñew diko farañ fanché tukki mi faaw mu mat 70 km melni digënté dakar ak thiès tukki mi faaw da nga am yene sax fa lu gëna neew ñenti fan waye ñenti fan jëm taw fo koy sax doto wañeti soy dem nak ba nga yéggé julli gu la fekk ci yoon yu man nga ko julli wañi ko soy retourné wudi ñitt ci fek ba ngay yexé julli gu la dab ci woni man nga ko wañ waye bo xasse hegg nak fa ngay tukki ta fas ga yene sax fa lu hepp ñenti fan su boba nak doto wañeti julli da fay bokku ci sharfa ya timit dekk boba ngay tukki mu mat 70 km ta amo yene sax fa lu hepp ñenti fan na fek dekkoo fa waye koy dem seen dekk kay doto wañeti julli yalla dab nak ci woni man nga ko wañi waye tamit kuy dem ci dekk bo xamne am nga fa soxna ta mus nga wet ak mom di demat ci place ba do wañi su fekke nak amo fa soxna man nga wañi ba fama sa ta mus leena wet man nga wañi waye bo xasse wet nak tumu ranke to fa kon fuqawi lolou lañ cey farañ fanché fo nara sax dal difa julli ñaar fukki julli jëm kaw do to wañeti kon alquran dana tuddu salatu fek salatu qasri la ca namu mom nga deg mu ne la falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati kuku ma nga ca suratul nisaa ayat timir ak ben dana tuddu julli timit namu ci julle xet ya jitu hon men xetu yonentu yalla nuh wa wala xetu yonentu yalla ibrahim wa wala qaitu yonentu yalla salih ok shuaib ok yonentu yalla isa mom nga degal qur'ani wa awsani bis salati wa zakati ma nga ci maryama aya fanwer ak ben kon fofu julle xet ya jitu won xetu yonentu la ci namu ta ki wax lolu ba yalla diko netali moy yonentu yalla isa kon deke julli xet yep ko don def mune sama borom digal na ma na taxawal julli sama borom digal na ma timit na joxe asaka dana tuddu julli timit namu ci ay jangu ay kanaayis yi nga xamne yehudi ñofay dajé di def seen ak jaamu yoyu timit dana ko wax motax mu ne wabi'un wa salawatun kon salawatun jojja seen ki la ka namu su ko defé timit dana tuddu julli namu ci julli juroom yi ngeen xam to subar jitu ci mom la yonentu bi ñeuk julli bam baye ko ca gaday ga jibril won ko ni ñi jappé jité ko ko ñaari yon la ñew fi premier muxtar mi commencé ak fi mi yam naka nonu timit jawar na takusan ñaari yon waye timis ben yon la ñew ge ñaari yon la ñew suba ñaari yon la ñew te yoy yepp dana ci ñew kon alquran dana tuju julli fek ci julli juromi la ca namu motax mu ne wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqimus salata foko jang ci alquran rek julli jurom la ci yalla namu kon jurom ñenti anam yi di jurom ñenti maana yi mo nek ci julli ci alquran kon bul deg julli rek fogné nak julle jurom la
julli dafa bari ay tekkin ni baat bi ni muy bari ay tekkin luhatan ni la timit baat bi istilahan ni la bari ay mana yo xamna ni eumbu nako kon nak julle ngok amul ben yonentu bu jitu hon ci yonentu yalla yi yonentu yalla bi sayyidina muhammad ludul da nga dan julli ak saw xet wa yalla ak ñuy netali yonentu yo ak seen julli ya tuduna yonentu yalla zakaria wadé né julli kat la hon mota alquran né fanadathul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi lolu ma nga ca suratu maryama suko defé timit tuduna ko kon wané né julli kat la hon dé nga dé mu ngok mu ngoy tuddu ala imran fofu ala imran manga nona timit tabarakallah kon yonentou yalla zakaria julli kat la won tuduna yonentou yalla ibrahima mom timit julli kat la won mom nga deg mu wax yalla wax ne manam bamuy dekkal bako yalla dekkale makka mu dekkal fa soxnam ak njabotam lum ñaan rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghayri zi zar'i 'inda baytikal muharram rabbana liyuqimus salata kon gis nga ko yow yalla dal dekkal na sama njabot ci qur wi nga xamne du qur wu nangu mbay ci sa neeg bu mag bi di ci place buñu hormal bile di neeg buñu hormal bile lutax ma dekkal len fi yow yalla ngeen nañ taxawal julli kon yonent yalla ibrahima dana julli ak xetam wax waxat nako timit ne alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaqa inna rabbi lasami'u ad-du'a'i mutakid rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a'i rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab kon julle ngo amna ca motax mun yow yalla dal mang lay sante yow mi ma may ci sama magge dom bi ni tude ismaeil ak yaquba mala ko ñaanon yow kuy deg ñaan gi ya yow yalla dal yalla nga ma def ma sama njabot gi ñu nek di ñuy taxawal julli kon defé ibrahima ak xetam wa daanañ julli gis nga ko timit tuduna yonentu bobu di ibrahima waye timit yonentu yalla shuaibu dafa daan julle xetam wa mom nga deg nitam ñi diko ñaawal nan ko qalu ya shuaibu asalawatuka ta'muruka an atruka ma ya'budu aba'una aw an naf'al fi amwalina ma nasha'u innaka la antal halimur rashid ne ko dal yow shuaibu ndax sa julli yu bari mo lay digal nañ bayyi li don suñu mam yi suñu baye suñu mam yi jaamu ngane dal sa julli yu bari mo lay digal suñu halal lu ñu neex duñ ko ca def suñu neexé jënd sangara naan ngane du fi am suñu neexé lebbe deureum faye ko ñaat deureum ngane du fi am way yow dal ku lewet nga yow dal tabarakallah nek nga ku feex ci waxine kon neké julli mu ngok soxay bo xéta wa dañ ko daan def motax mu ne ko asalawatuka ta'muruka bis nga ko timit yoonte yalla isa julli kat la won alquran wax nako ba mu ne inni abdullah atani alkitaba waj'alni nabiyan waj'alni mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan kon sama borom dal man de ma ngi sedina jaam ak yalla la bu ko nango jaamu joxna ma tere bu ñuy tuddé linjil defna ma madib yonentu defna ma may kuñ barkel fuma man di nek denk na ma na taxawal julli ak di taxawé joxe asaka feek ma ngi dundu gis nga yonentu yalla ismaeil timit liko yalla tagge wa kana ya'muru ahlihi bis salati wa zakati wa kana 'inda rabbih mardiyan kon ñi ñepp ay yonentu la joon yu jitu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta ku mu ci ñi ya nga daan taxawal julli diko fonku diko digal sa xeer wi timit ci diko def seen julli ya ak suñ julli ya nak nekut ben ñom seen julli moy ñaari rak'a suba ñaari rak'a ngon li rek la xon mo doon seen julli
motax yonentou bi bim fi baye ko def isra kontine dem def mi'raj ndeuk muy def lolu dana julli ci shariha bi yonentou yalla ibrahima ñaar rak'a suba ñaar rak'a ngon dem gim dem nak yeukati julli jox ko ko tekki wu julli lañ ko jox waye dañ ko jox limu xetu jullem yi xetam yi sen limu julli ñaata lak nan la deme lolu lañ ko jox waye duuton jëmi julli lay julli ndax fi la ko baye dana ko def legui nak julle ngok yonentou yep ci nekkon gis nga yonentou yalla nox sax dafa tabaxon jakk ngir ak julli motax mun rabbi firli wali walidaya wali man dakhala bayti bayti ay masjidi gis nga timir yonentou yalla sa kriya jakk la defon ju mota alquran ni qaimun yusalli fil mihrab la wax kon mihrabam ba moy li nek ci kanam jakk ji fa gëna kaname ci jakk ja ñaarel mo ci gëna taru imam difa taxaw fo lañu tuddé mihrab gis nga mihrab bi mi ngi bayiko ci batam harbu rek xaré motax bo fa taxawé di jité ya nga ci xaré dé ya nga ci place xaré way dé shaytané mi ngi taxaw pour xéx ak yaw sa bakkan bi mi ngi taxaw xéx ak yaw haduna ngi taxaw ngir xéx ak yaw banexu bakkan taxaw xéx ak yaw shaytané ngi taxaw di xéx ak yaw ak bakkan bi man na fexé ba nga gis ci sa bop né ma ngi ni ni juma ji re man mi ma am darajaay diko jité ma fi yore xam xam bu ko wara meuna jité bakkan yakal na la sa banexu bakkan bi place bi nga nek xare way la man la yakal taxam nga di julli nga gis sa bop darajaaja su ko defé timit olié ka nga bokku ci ñey dundal jakkaja way nga bokku ci ñakoy dundé rek heure bu nek ya nga xirtal nit ñi di yalwaan jël jakkaji def ko entreprise rek banexu bakkan la ñew leen ci liggéey ak jakkaji rek taru paray mukk way way xana nga ne ñew leen ci liggéey yeb ñi liggéeyal jakkaji bok nga xawa soppi kaddu ya sigaba waye tousur ñew leen ci liggéey ak jakkaji rek di ca jital nit ñi ta yow do ca duggu ba melni suñ mbokk ya pranta yo ya ca car rapide ya njaga njaaya ku wacc ndeysanam aré buñ tollu danañ wacc ngeen seen lay bi rek seen ko yaf fu kiliyan nek ñi ñew fexé ba bamax la mère duggal papa ji duggal bu ñepp duggé nak ñom ñu nek ci biti ndaysanam di lang duñ neeg nañu sax jël place buñ wara mëna tok kon ya duggal ñepp ta nek ci biti loolu nak bokku ci jiko yi liman ju baax ndax loola banex rek mo la koy topalo haduna timit nga taxaw pour xex ak yow sa place bi xexu way la man na la xirtal ci dajé man na la xirtal ci dajalé nga bokku ci jamaa ma lan waqadahu rek kesse di ca dundu kon julle ngok mom julli nak for gi mu for tabarakallah motax bo demé ci alquran tuduna julli jurom ñaar jurom ben fukki ayat jurom mo ñew ci alquran di tekkale julli burbu dayni yalla lum diglé wenn yon rek def ko warna rawati na lo xamne tuddo diko diglé diko babu ba mu mat juroom ben fuk yoon ak juroom muy 65 tolok limab lillahi dal mo tolok li ñew ci alquran ci julli bo jele hadith yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ahadisi ci wacci téméré hadith la ak juroom ben fuk ak juroom ñaar fuk ak juroom ñett ñom ñoo nga ñoo ñew muy manam 178 ci ay hadith ñoo ñew ci julli yo xamne lepp yalla ngi wax ne yaronte ba nga wax ne julli leen fonku leen julli ku baye julli le la cey fekk ku top julli li nga cey amé ba mat témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñet asar yi ci am nak ci digënté sahaba yi tabi'in yi soko jëlé dana la jox juroom ñaari asar juroom ñaar muy set yo xamne ni ben bu mën nga wax ni Abu Bakar def na li ci julli Umar ibn Khattab wax na li ci julli Sayyidina Ali wax na li ci julli demet ba mat juroom ñaar yo xamne ben bu ci nek bokku tak samoram kon julli forna tireem yalla bi di alquran sar wa ca gëna gudd muy suratu baqara mo ca gëna gudd mo ca gëna guddal la ca nek ci ay hatte nekul ci ben sar waye timit ayat yam eumbu ben sar eumbu ko mo ci gëna kawé timit ci téréb yalla bi yalla dal ba mu cey commencé ñaari aya ñett rek commencé na di wax julli bam né
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب لم تتك ويقيمون الصلاة متفال كنا دورا وحنا ما رزقنا ينفقونا دورا نيو كون جولين غوك با ديمي تي روح البيان دا فاي واخني اي ايات يويو لي ني غات غات هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ما رزقناهم ينفقون كين كو نتي نينتي ماندرغا يويا كين كو كي نيك بن ماندرغ لا تي نينتي صحابه يونت الله محمد صلى الله عليه وسلم صحابه ييب جامبار لا نتي راغال يالله واي راغال يالله نك ابو بكر صديق موتا مان نيب موتا موم هدى للمتقين sahaba yeb jambar lañ ci gëm yalla gu deugër Umar ibn Khattab mo man ñepp ci gëm yalla mom allazina yu'minuna bil ghaibi sahaba yeb jambar lañ ci julli waye Uthman ibn Affan ca man ñepp mom wayuqimuna salata sahaba yeb jambar lañ ci duddale joxe seen halal ci walu yalla waye nak sayyiduna Ali wa ca man ñepp koku mom وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ لِيَبْ سُنْ جَامُونُو جِي نَاك وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُمْسِكُونَ مُو گَنَا بَارِي سُوكُو دِفِي نَاك كِينْ كُو چِي نِيك چِي لِي وَا وَخْ تِيمِت آيَات يِكُوي تِكْتَالِي دِيكُو فِينْدِيل مَانْغَا چَا سُوكُو دِفِي كُو مِلْنِي سَيِّدُنَا عَلِيُّ يَالَا تَگْ نَاكُو چِي مَانَا جُوخِي آلَال ba gis nga ko qadiyatom bu siw bobu ci bi domam ja febaré mu nisar yaayam nisar ñi wor ndaysanam ba ngon jor rek ben miskin ñew taxaw ñi gedd ndogola jox ko ko ñi worat ñaarelu fan ba ben jirim ñew ñi gedd ndogola jox ko ko di yalwaan ñettel ba nak ben pirsu ñi taxaw ñi jox ko ko tahan dak lañ ko koy jox lepp dañu ko wax rek inama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran kon nak ñak ba ñepp xamna da nga ñak nga tabe ba ñepp xamna da nga tabe yombut mo dal ali ku ñak la won bokku na ci ñi gëna ñak ci sahaba yi waye li muy ñak ñak bokku na ci ñi gëna tabe gis nga ko timit lu melni taxawal julli sahaba yeb gor lañ ci sayyiduna usman ken munu ko ci beut bu set dal dana nafile lamu wara nafile ci guddigi gëna bu mu defé gexé ba paré mu def nak nafile ba mu dess nak shafa'a mu julli ñaar rakkay shafa bam dess witar mu jël nak kamil ab yalla bi doré ca baqara alif lam min zalikal kitab gëna fatihatul kitab ñew ba ci minal jinnati wadans ci ben taxaway mu witare ko kamil mu witare ko kamil ab yalla bi bu set dal kamil la dan witare ñako ci topon tam yi mu dar yi ci la bokkon mota alquran ko watta ifna minal zina maaka yalla xamna ne yaangi ni di fanane julli waye amna ci sa sahaba yi ab kurel bu la top ci lola ñoña nak sayyidna usman mo len jitu won sahaba yeb gor lañ ci ngëm waye Umar ci man ñepp kérok bam gëmé na l'islam am doolé ndaysanam ku bañoon yonentou bi la daan wax kaddu yu ñaaw jëmé ci mom di jëf jëf ju ñaaw jëmé ci mom waye ndaysanam rambaaj kat moko rambaajé ba tax mu dugg ci diina ji ci ngay déggé né rambaaj tusur lam bëgg du xam safanab lam bëgg rek moy am ben rabbaj kat bu gor dal mo dajé ko Omar muy dox ci mbeddi makkay mu ne ko li ngay bañ bañ yoruntu bi lamoy xote xet ci na sa kër sarak sayyidatuna fatima bint khattab duguna ci diina ji Omar mer déparé fa deugmal kër ga ñew fekk ñom ñinga tej buntu ba ndax ku mësona tuub rek yoruntu dafa lay bolé ak ñaar ñu lay tété dila wétali dila jangal sa diiné ñi ñew rek Omar fëgg mi né koku kan la mu né man la Ibn Khattab di Omar Ibn Khattab ah ci la jëkkeer ja mom daw ñu né dugg ci ron lal ga
ñen ñane dafa sango ben mbajji ñeneen ña tasaro ndeysaan kenn ku ne fo meuna laqatu ci neeba dal yaang fay laqatu ngir ragal sayyiduna umar je keur je ndeytaan sa'id ibn sayyidin la tudoon mu feggat buntu bi rek forcer ko nak rakam ji nak di jigeenam bi di sayyiduna fatima gana bam laqe tere yeñ doon jange mu ubbi buntu ba dam ko hubbe rek umar ne lu ngeen ni teju di ngurum tulu ni bañ ko tontu mu forcer len ni bañ ko tontu mu door jigeenam ba far xagn ko deret ja soteku ta arab nit ñu ragal deret lañ mu gisee deret ja rek mu tok nak ci lal bi ndeysaan mu rus ndax nak sa xol bu la forcer ba nga def lo warta def bo cey paré rek da nga rus sa conscience mo ñew yedd la bu la yedde jeriñu mu yeddat jeriñu bu yagge day xaru bu xasse xaru nak duto amati gatcha motax lay li hepp ki suñu rew yi amatuñu gatcha sen conscience mo de da fa yena jeppi bu dina xaru tax lele nga kep kess ala li askan wi do ci am gatcha lele ngi dakkela ci jabari jambur do ci am gatcha lele nga tromper domi jambul eumbal ko kay qulli say ba do ci am gatcha leg leg nga wax wax jo xamé na ni ay katchi kessela bu don montagne ku ca taxaw sen makka nga kay qulli say ban ba nga tak sa wer yu ñuuli ne luma way xamal xamal na la ko fi dakaru la kon gatcha jeexna conscience ñoo de dañu xaru sayyidina umar na conscience am yedd ko nak bu mu toge ci lal bi rek mu rus ci la commencé xol rek gis ben feuy subha lillahi ma fi samawati wa fil ardi mo ca nek dem bané wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi lum jang rek xol bay gën di noy mune len wan len ma sayyiduna muhammad ñu ne ko ci sharta buñ la ko wané ndax do dal ci kawam diko lor mune li ngeen macci mo saf ci man ma ngi sédina dama ko bëgg gëm ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah fekk ñëk nak bam jëlé téré bi do jigéenam ba yoré ko mu ne ko jox ma ma tiyé ko mu ne ko dédé sobé nga yaangi ni bëgg juddo ba légui muso sangu janaba ndax dara jey daw ci mom moy daw ci mom te ki nak la yamsuhu ilal mutahharun ci la dem nak sangu ji nak mu door ko jox feuy boba nak mu doora jang nak bam jangé rek lam yëk ci xol ba mu yëk ko ci nak laaj yonentou ñu ne ko ma nga safa mu déparé fa fofa nak lay dem nak fek yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ci bir quntu moma ci son safa doora dugg ci diina ji kon ka ko don rambaaje nan ko sa jigen ba duguna ci diine su ko woron ne li lay jur du ko def kon rambaaj non la mel la nga yaakar ne moy am rek safa nam ba moy am kon manam Umar ibn Khattab ngok mom man ki sahaba yi ci walu ngeum ndax bam geume ci l'islam am doole ci lañ ko commencer diko julle ci kaaba ga diko manifester way ñeek muy tuub ñetti hat lan yonentou bi ak sahaba yi buñ daan julli dañ daan neubatu leg leg ñu neub ci khouriya ba benn bis sax dum na bi waqas fa lañ nek di julli ab hefer fek len fa ñi xex ak mom ba mu jël benn ngamu gelem dor ko ko mu deretam ju touru moy ki ñeek tour deret ci l'islam mom saxdu moko jëk def mu jigeen nga dem daru ibn arqam di fa julle fofu nak lañ mu gëdd julli ci wetu kaaba ga la nek arqam ibn arqam moko momon ku teela tuub la juroom ñaari at la xam dugg ci diina ji mu jigi khalifatu mansur jënd place ba may ko ben domam bu ngi tuddé mahdiyu mu ji may ko ben soxnam bu ngi tuddé khaysuranatu motax ñi mu gi tuddé daru arqam daru khaysurana ndeysanam nak khaysurana momu turu jigen la jigen gu barké la nak mom kenn lañ xam ci l'islam mu jur ñaari khalifa mo jur musa hadi waye mo jur timit harun rashid kon koku moy khaysuranatu mu jigi nak place ba mujina jakaja lek nako duguna ci bir kaaba gi ak jakaja lerango luko dege luko jege mu wan la kaaba ga ler la jumaaja ler la keur ye ko jege won yep mujina ñu wanam wan na len dugal len ci biram kaabi la habla fa ba moy ki jenon bañu yonuntu bi torox tane ga japp ko ba dugal ko safara japp soxna mako ci don jappale umu jamil ba dugal ko safara
japp place bam dekké won difa bañ yonentou bi ba fumna ni bo démé moy dusi makka ya bo démé ca kaw nona moy toilette yo ya ngay gis moy fi don keur abi lahab kon yonentou ko ko bañ da nga gotteku sa njabot gotteku sa soxna gotteku sa place bi nga nek timi da na muju gotteku kon julle ngok ya ayu nabi hasbukallahu wa man tamakkanal mu'minin koko moy sayyiduna umar kon sahaba ya ngok ndeysanam kenn ku ci nek ak maqama bala yalla jox ca walu wawa kon nak xamna ci kartanal yalla boma topé suba ci waxtu wi ma dug ak yaw len li nga xamne sosna ko ak yaw ma sof ko ak yaw ci walu julli waxon na la aye ca wacci djuroom ben fukki aye la ak djuroom tolok lillahi dana la ci andil ayat yoya yenn ya waxon na la hadith ya ca wacci temeri hadith ak djuroom ñaar fuk ak djuroom ñett la dana la kenetre len ci ahadith ya waxon na la asage ca ñew djuroom ñaar jëm ba djuroom ñett la dana la andil timit asar bu ne ak sahabi yu bako wax wala tabi'i yu ba waye lolu nak suba ci waxtu wi lay don ci kartanal yalla yalna yalla bol defal ñu tawfiq bol defal ñu taysir bol defal ñu natang ak barke in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu ilay unib wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.